xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD démb ci procès bu doon jaar ci diggante Ferdinand Coly di akub ancien international ci réewu Sénégal ak ki ñu dippee Saliou Samb di akub homme d'affaires di njiitalu société bi ñu dippee Blue Trade démb waa Cour suprême daal dinañuy dàq bépp daan buñ jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee di Saliou Samb ci premier ak deuxième procès yi nga xam ne moom moo jotoon a jaar seen diggante coow loolee nag jaar ci diggante kii di Ferdinand Coly ak Saliou Samb coow la bu complexe bi nga xam ne ku nekk ci ñoom daa am propre version des faits c'est li ni mel buñ sukkandikoo ci ñoom ñaar ñooñee ñëpp ñoom ñoo àndoon daal di nekk ay associés ngir daal di amal ay business ci réewu Sénégal ak réew yu ko wër c'est li ni mel buñ sukkandikoo ba tey ci ñoom ñaar ngir ñu daal di doxal seeni business dañoo lëkkaloo woon daal di leb akub xaalis banque biñ dippee Ecobank lu tolloog 494 millions de francs CFA ngir soo ko daal di mën a commencer seeni business bañ daan amal prêt banque boobee nag kii di Ferdinand Coly moom moo joxe woon comme garantie benn immeuble am bu mu amoon ca Almadies ngir banque boobee di Ecobank soog leen a daal di lebal xaalis boobee toll ci 494 millions de francs CFA ginnaaw nag bañ lebee xaalis boobee ba noppi ci la version wu Ferdinand Coly ak version wu kookee di Saliou Samb tàmbalee di ute ndax ci li ni mel buñ sukkandikoo ci kookee di Ferdinand Coly ginnaaw ba mu tàmbalee di liggéey moom ma kookee di Saliou Samb à travers société biñ dippee Blue Trade ginnaaw bañ contracté prêt bancaire boobee ba noppi daa envoyé waatoon tamit kookee di Saliou Samb lu tolloog 324 millions de francs CFA te xaalis boobee ginnaaw ba mu koy jébbal kookee di Saliou Samb da koo jaarale woon ci Mamadou Niang ndax waxtu boobee nekkut woon ci réewu Sénégal kookee di Mamadou Niang moom moo jëloon xaalis boobee daal di koy jébbal kookee di Saliou Samb waaye xaalis boobee toll ci 324 millions de francs CFA bu mu jébbaloon kookee di Saliou Samb ci société bi ñu dippee Blue Trade kookee di Saliou Samb da koo lekkoon ba tey gisut xaalis boobee fu mu daal di jaar waaye tamit kii di Ferdinand Coly daal di wëyal ci lëkkaloo bi nga xam ne moom la lëkkaloo woon moom ma kookee di Saliou Samb ginnaaw bañ jotee seen prêt bancaire boobee dañoo jëndoon akub machine à glace ngir daal di wëyal seeni business waaye machine à glace boobee da koo daal di jël tamit daal di koy jaay daal di lekk xaalis bi kii di Ferdinand Coly li ni mel nag moom moo sababoon mu porté woon plainte kookee di Saliou Samb ci kanam yoonu réewu Sénégal daal di koy toppee abus de biens sociaux waaye tamit daal di koy toppee banqueroute frauduleuse ba tey buñ sukkandikoo ci kookee di Ferdinand Coly li ni mel moom moo sababoon ci premier ak deuxième procès bu daal di jaar ci diggante moom ma kookee di Saliou Samb yoonu réewu Sénégal waxoon kookee di Saliou Samb ngir mu daal di koy fay lu tolloog 800 millions de francs CFA waaye tamit yoonu réewu Sénégal daa jëloon ñaari atu kaso si yi nga xam ne kookee dina ci daal di tudd lum dee juróom benn weer yi ci kaso bi waaye nag ginnaaw ba Ferdinand Coly yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Saliou Samb beneen version la daal di joxe kii di Saliou Samb ginnaaw ba mu àndeek moo Ferdinand Coly daal di amal seen prêt bancaire boobee te mu tolloon ci 494 millions de francs CFA dañoo tàmbale woon di amal ay business ci business yi ñu daan amal nag dafa bokkoon ci ñu doon jëndee jën ci réewu Sénégal ba noppi di ko yóbbu Côte d'Ivoire di ko jaayaat foofee nag ginnaaw bañ jëndee woon ay jën yu bari ci réewu Sénégal ci bi nga xam ne bañ ko xaymaa ci xaalis ëpp na ay centaines de millions ak lu topp presque daal dinay jël bor bi nga xam ne moom lañ jëlee woon ci banque bi jën yooyee ginnaaw ba mu bàyyeekoo réewu Sénégal ngir daal di dem ca Côte d'Ivoire ci chambre froide bi ñu defoon jën yi dafa paanoon te ñoom yëguñ ko woon li ni mel nag moom moo sabab ba jën yooyee àggee woon ca Côte d'Ivoire ginnaaw ba ko vétérinaire bi examiné ba noppi daf leen a xamaloon que jën yooyee yàqu na kenn du ko daal di dugal ci Côte d'Ivoire ndax loolee mën naa daal di jural ay gàllankoor population bu fa daal di nekk li ni mel nag moom moo sababoon ñu ñàkkoon ay centaines de millions de francs CFA ci business bi nga xam ne
moom ak Ferdinand Coly ñoom ñoo ko bokkoon di amal waaye ne ginnaaw ba li ni mel amee en 2014 la ko banque bii di Ecobank daal di envoyé akub mise en demeure daal di koy laaj lu tolloog 451 millions de francs CFA. ne si li ni mel nag dafa contesté woon xaalis boobee waa Ecobank di ko doon laaj ndax ne xaalis boobee dafa bëri lool ba jéggi dayoo par rapport ak ñooñee lu ñu war a daal di am ci bénéfice. ne ñaari fan lañ ci daal di teg banque bii di Ecobank daal di jébbal kii di Ferdinand Coly benn dation en paiement bu daal di toll ci 1,220 millions de francs CFA. maanaam dañoo daal di jébbal kookee di Ferdinand Coly akub këyit bi firndeel que ne immeuble am boobee mu daal di dugal comme garantie dinañ ko ci jébbal ñoom lu tolloog 1,220 millions de francs CFA. te ne li ni mel ba ko banque bii di Ecobank di daan amal ci jëmm kookee di Ferdinand Coly ñoom ñaar ñëpp dañ ko nëbboon. ne ginnaaw loolee tamit banque bii di Ecobank dafa jëloon kër googee Ferdinand Coly jébbaloon leen comme garantie daal di koy jaayee 1,800 millions de francs CFA. te ne kuñ ko jaay moo ngi tudd di uyoo ci turu Maodo Sarr. ne ginnaaw loolee tamit kookee di Maodo Sarr dafa jëloon kër googee nga xam ne banque bii di Ecobank da ko daal di jaay daal di koy joxaat garantie lu tolloog 2,800 millions de francs CFA banque biñ dippee SGBS. ne ginnaaw loolee nag la Ferdinand Coly daal di génn bugg a gëmloo Sénégalais yi que ne këram gu mu dugaloon comme garantie ginnaaw bañ àndee di nekk akub associé que ne kër googee dañ ko daal di jaay te amu ci 0 franc waaye ne en réalité kookee di Ferdinand Coly moom moo lëkkaloog banque bi ñu dippee Ecobank daal di koy escroquer. kii di Saliou Samb moom li ni mel la joxe woon comme version des faits. si lu jëm nag ci procès bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante kookee di Saliou Samb ak Ferdinand Coly démb ca Cour suprême waa Cour suprême dañoo daal di jël daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci ndodd kookee di Saliou Samb ci seen premier procès bi ak seen deuxième procès bi. te moom mooy que ne kookee di Saliou Samb daa war a jébbal Ferdinand Coly 800 millions de francs CFA waaye tamit dañ ko daal di tëj ñaari atu kaso yi nga xam ne juróom benn weer yëpp dina ko daal di tëdd ci kaso bi. waa Cour suprême dañoo dàqoon daan yooyee te waa Cour suprême ne lu sabab ñu daal di dàq daan yooyee moom mooy que ne kii di Saliou Samb ginnaaw bañ ko daan déglu jëmale ko ci coow lu jaar ci diggante moom ak kookee di Ferdinand Coly ginnaaw bañ ko doon auditionné ci li ni mel amul woon akub avocat bu ko assisté woon donc ñoom ne li ni mel akub vice de procédure la te ñoom ne ci loolee lañ daal di sukkandiku daal di dàq kullu daan bi nga xam ne jëloon nañ ko daal di koy teg ci ndodd kookee di Saliou Samb. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo